sénégalais. Organes de presse, y compris presse étrangère, yo xamni tambali nañu joxe sen résultat ak sen verdict, alors que ben instance manam ben courel ci bir Sénégal go xamni mo yor responsabilité joxe résultat joxe bu ñun ci suñu bop résultat yi exi ci ñun ci suñuy QG feñal na ni opposition bi mo rawagum et que deuxième tour à la Kouli Aline meunta ñak kon nak ni nga xamé ni nonu lañu mando ci baña jitu kurel yu wara joxé résultat nonu lañ koy ñaané ñi ci dess ñep peuple Sénégal peuple bu am taxaway la peuple bu xam li mu bëgg la peuple bu bëgg jamm la wante peuple bu dul nangu ñu confisquer ay résultats am la donc taxaway bi dina mat sepp donc ñuy ñaan ñepp ñi nga xam ni ñi bëgg nañu jammi Sénégal bëgg nañu stabilité Sénégal ñu baña jitu peuple sénégalais bi ci li mu bëgg di len ñaan yen ñi nga xam ni yena votel opposition mo xam Ousmane Sonko ngeen votel wala Issa Sall wala Idrissa Seck majoritairement ngeen wajal bu baax ñaarelu tour bi buñu ci eggé té am taxaway bu mat seuk ci bañ ñu fokati li nga xam ni mom la peuple bi décidé. Dañu gis ni presse dafa am solo ci rew presse levier la wala facteur de démocratie la way presse bi bala muy gëna mëna jouer rôle am rek moy day doon presse bu manou presse bo xamné dafa yem ci informer vrai et juste way rôle am du mom moy orienter conscience yi wala du mom moy dugg ci wara wax mbir mi naka la démé du mom moko wara commenter du mom moko wara déclarer du mom moko wara annoncer ñu né nak ñun ñi joggé ci campagne électorale xamnañu lan moy solo presse ci dëkk ñun ñi ño gëna soxla presse parce que mo ñi permettre ñu jokko ak askan wi ba li ñi def ñi mën ko yegg wayé dañu gis ni ci élection bi nga xamné tay ji la vote bi am bi vote bi amé ak légui biñu tejé bureau vote ak légui déféna juromi waxtu dawagul ñu gis ni amna lenn ci presse bi mo ngi fexé wajal askan wi ba fexé ba bëgg duggal ci bop askan wi ni amna candidat en l'occurrence candidat Macky Sall bo xamné mën na gagner au premier tour té ñu ragné ci groupe Furir Media ak 2S TV ak ñenen ñu ni mel ñu né lool nak luñu mënut nangula élection du tiaxan mbirum état du tiaxan rew du tiaxan kuñu jox licence jox la autorisation nga fogg ni nak yow am nga sañ sañ ba lolou neex nga def ndax nga sa bop ku yaakar ni yaay mujjé kaddu parce que ya yor sa télé ak sa journal ak sa radio ba kenn ku ne mën nga xey waxal ko lo neex ndax nga sa bop askan wi askan wu yew la askan wi wessu na fuñ koy naxé té askan wi limu tan mom xam nako mom ci bopom ba tax nak ñu wo conférence de presse bi wala point de presse bi pour wax ñooñu sudé at wi yépp mën nga ubbi sa organe de presse né and na ki yor nguur ku andul ak mom mën na ko xass wala mu andi ay saga kat ñukoy saga lolu ba légui luñu mëna nangula way yag na tal am rew Sénégal mucc na ci ba légui même su dé am nañu ay tolof tolof ci élection nañu ñaan Yalla mu mussal ñu ci loolu té duñu nangu ay radio mille collines wala ay télé mille collines fi ci Sénégal rôle presse du loolu le rôle presse moy lay joggé ci bureau de vote té PV yi woné ko
nga garal ko askan bi ta yam ci lool commission nationale de recensement des votes mo am sañ sañu déclarer résultat provisoire conseil constitutionnel mo am sañ sañu déclarer résultat définitif Idrissa Seck mi amul sañ sañu genn né man ma gagné man mi awma sañ sañ bi Macky Sall amul sañ sañ bi waxuma la nak kudul candidat dudul presse nga kon ñu ngi wo ñi nga xamné ñom la constitution ak loi électorale jox sañ sañ pour ñu organiser élection xamnañ ni li du yoon nañ jël sen matuway pour arrêter ko muy CNRA muy commission nationale de recensement muy Sénat muy kenen ak kenen ba ci conseil constitutionnel nañu arrêter dérive yi nga xamné gis nañ ko bala muy wéx bala muy ëpp loxo ñaaral bi moy Sénégal dafa tok ci ben socle bo xamné moy suñuy kilifa diin ak suñuy kilifa aada ñu ngi leen di wax nak nañu wax bala mbir mi di ëpp loxo nañu wo Macky Sall ne ko na dello ci xélam parce que nguur nak bu jéxé rek jéxna bu joté jotna bu jéxé jéxna kenn mënu ci dara kon dañ ko wax na dello ci xélam parce que Sénégal momu ko donnu ko bala mu fi nek ay nité jité Sénégal bu sen app jété jéxé dem nañu bayyi Sénégal ci jamm kon bu yaakaari ni mom ak benno bokk yaakar mën nañu fokati nguur té li yéggum ci résultat yi woné na ni ñom minorité lañu ci réew mi té déjà législative yi woné won nako waye gën na aggravé fi ci élection présidentielle kon nak kilifa yi wax nañu bayyi élection bi continuer nimu wara continuer bu résultat joté ñi ko wara djébalé djébalé ko mu jaar ci yoon budé mom mo gagné ci lu lèr nañ dinañ ko féliciter ko budé kenen lay muy Idrissa muy Ousmane Sonko muy Issa Sall ñu xamni koko gagné ñun ñëpp ñu woko féliciter ko ñaanal ko yalla oyofal yeen bi ci mom parce que koy président rek yene lañ la nga réussir parce que Sénégal jamm lañu bëgg ak progrès ak développement di wax tamit ni ñongi wo askan wi ñu jël sen matuway ñomit bu lolou wéy wala bu bëggé am na Sénégal yépp genn man mako jël sama responsabilité wax ko parce que ni objectif Macky Sall ñun ñëpp xam nañ ko moy fexé ba def provocation nit ñi genn mu gawantu tek loxo ci Ousmane Sonko tek loxo ci Idrissa Seck wala ci Issa Sall andi fi situation xamné Sénégal fogon nañ ni faté nañ ko depuis 1988 wala 93 wayé soudé deug deug askan bi volonté changement bi ñu exprimer tay mi ngi ci gëm na ni Macky Sall sax dama wax ci ben organe de presse ni jarna sax ñu dox déloger ko au palais parce que dotul président bu boba soudé élection bi jaar doon ma danel nak ci wax ni gis nañ ni wa presse internationale rawatina nak ay médias français gis nañ len ñu duggal sen loxo trop ci élection Sénégal gis nañ len ñu duggal ay émission ak ay reportage tendancieux lu melni RFI ak France 24 ñu ngi len di wax ni Sénégal gogu ñu yaakaaroon ni mo fi ne ba légui newatu fi ñun amuñu sen complexe journaliste sénégalais ñëméwul dem France di wax ci sen élection nañ ñu respecter amna lo xam xam nañ ni nak ñom suñu sañoon Macky Sall moy togaat ndax mi ngi len di ciébal bu baax waye askanu Sénégal moy tan président du France moy tan président Sénégal du Amérique du kenen ñu ngi leen di wax nak nañu respecter Sénégal ndax respecter nañ leen lu ko moy rek mbir mi ni mi jéxé ci and go xamné and gu yag la du rafet te yéné wuñ leen ko kon lolu moy lima ci sanni ci lu gatt à la suite du président Idrissa Seck di leen gëreum di leen sant assalamu alaykum deuxième tour.